يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد وقال الأسى والموت والجهل سرمدا رسول شفيع في البرايا محمد محمد المختار لا خلق مثله لأمدائه خلق هو الحمد أحمد أتاني بإذن الله جمت عباده بشير حبيب والأسى قبل محمد لقد جاني في الباب بسبق بالورى. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi bu ngeen gisee suñu jotaay bu tedd bi ci kër Sëñ Touba gi nga xam ne moo nekk ci Rimini te Emilia Romagna Marche Abruzzo ñu bokk ko mën na ne ñu bokk addina bépp jàmbaari islam ji nga xam ne at mu ne 15 août des ko koy màggalal tey ji ren ji tamit fas nañ ko yéene màggal 15 août 2014 mu mel ne ñi ngi ma seqal jotaay bi ñëpp xam nañ leen ci liggéey bi kon ni may def mooy ginnaaw bu nu xamee ne Cheikh Sidal Muxtaar jot na ndigalam di ñaan mu yàgg fi te wér maa ngi jox ci ki may njëkk a jox kàddu gi mooy Serigne Dame Diaw Serigne Dame Diaw moom bu ñu ko joxee kàddu gi mi ngi wax ci ilay bis bi bu ko defee ñu jox Serigne Massamba Diop mu wax ñu programme bu bis bi ni muy tëddee Serigne Abdou Fall moom it danañu wax ci itay bis bi ak lu jëmati rawatina lu jëm ci kër gi Serigne Diadji Ndiaye ñi ngi toog ak moom danañ ko jox mu wax ci li nga xam ne mooy jëmmi bis bi waaye nag dana jël kàddu ci turu jigéen ñi nga xam ne ñooy daayira Soxna Jaara Buso bu ko defee ñu jox Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi mu ñaanal nu bismillah auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñu ngi leen di fàttali bis boo xam ne kenn fàttewu ko muy guddi gi ñu daan defal Cheikh Saliou Mbacké at mu jot ci 15 août ñu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp di ci woo mbokki taaliba yi bëgguñu ànd ko ñun ngir ñu liggéeyal ci Serigne Saliou Mbacké te xam ne lu ci waay def njariñ lay doon ñu ngi ciy woo ñëpp bis bañ ko njëkkee tàmbali bis boobee Serigne Bassirou moom Serigne Bara fekk woon na ko am na at moo xam ne Cheikh Abdou Ahad Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké teewe na ko wax ne ñu ngi koy ànd ak ñun at mu ngi koy defee kon ñëw ci teew ci bokk ci ku ko def yàlla na nga daje ngërëmul Serigne Touba ci barkab Cheikh Sidi Mokhtar mi fi nekk Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah barakatuh mbokk julli ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di fàttali bis bi nga xam ne léegi suñu jàmbaar l'islam ji muy Cheikh Saliou Mbacké moo leen ko daa defal ci 15 août fii ci Touba Rimini ci kër Serigne Touba gi nekk Touba Rimini programme bi nag ni muy tëddee bu ñu àgg 15 août rek jàmm yàlla suñu borom yóbbu te beesal na ko ak jàmm dañuy tàmbali maanaam programme bi bu 8 heures ci suba dañ ko wëyal ba jàngu alxuraan mais jàngu durus mi ba julli takkusaan bu julli takkusaan dañ jàng xatmu bi bu jàng xatmu moo noppi itam dañu soññee ay soññi ci kër géeg maanaam waxtaan ci suñu biir ak maanaam waxtaan mboolem nu ñuy jubale liggéey bi bu fekkee léegi buñ weesoo nag dana léegi da jàmm njàngu kuréel mi dañ ko fanaani ba asamaan set ñu ngi woo ñëpp mbokki taalibe bi yëpp ak mbokki julli yëpp bàyyiwuñu kenn yàlla ci seen kërëm Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh asalaamaaleykum wa rahmatullah kon mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare fu waaye mën a nekk di ñu gis ci télé bi fi ñu toll nii li ko war nag mooy fi mbokk yi jaar rek leer na nañ xanaa liñ ciy dolli mooy bu ñu nee bisub Serigne Saliou mu mel ne jëmm la joo xam ne ku ne daana dégg ay soññeem ci xeexu bu nekk berne muy nit koo xam ne njabootu Sëñ Tuubaa gépp fonkoon nañ berne waaye moom daana ko tudd lu bari kon nga xam ne bis bi itam niñ tudde alxuraan ji xasaay di ne lañ tudde bernde yi bernde yi itam nag lañ cay fàttali bu ñu ko tee kenn ku nekk xam la ci war ak na nga ko daan defee ñu dolli ko fas yéene xam ne kat sëñ ma umu tànk ginnaaw tànk kanam ak lam kon dañuy daal di sóobu ci li nga xam ne nag mooy kër gi mu mel ne xam ngeen daaw liggéey nañu liggéey bu rëy boo xam ne bi jaayante bi ñu defoon te joxe woon daje
ci bisub sëñ Saliou bii ne ci lañ ko fas yéene tënk ku ne xam ne sëñ Saliou bokk na ci ànd na ci ak ñun ndax na mu jàppandee ak na mu daje ak nañ ko tënk ci bis ba ak la ca daje ku nekk xam na ne ànd na ko ñun kon daa mel ne ma dee xalaat raati boobu dañ ko doon raati sëñ Saliou nga xam ne ci bis bi lañ koy tënk buñ ca yegg ak jàmm fexee raate boobu mat kon kenn ku nekk ci jaayante ba ka defoon 200 euros te ma lu ko ñu ngi la koy laaj la ci soññ ka nga xam ne kii mënu ci woon a yegg ñoo ngi ko ñaan mën caa yegg ren te mën koo jëf ka nga xam ne kii itam maanaam mënu caa yegg yàlla gën a xam ci moom ak Serigne Touba waaye la mën lépp na ko def ndax nit ko bu defee la mën lépp la wàcc nga te it da lay yeggale ca la nga mënut kon bu Serigne Touba waxee ne ku def li nga man ñu fayee loo mënut ku def la mënut kon xam nga ne soo def loo mënut te it xam ne jamono ji kenn ku nekk li ngay jëf yéene ak bëgg ak pas nga koy defee waaye nag Serigne Touba am na fayu ku def loo mënut kon ñoo ngi ciy soñ ñëpp di ci woo ñëpp di ci xaar ñëpp itam tey ñaan ñu tase ngërëma Serigne Touba ak ngërëma Cheikh Saliou mi tax ñu yëkkatu ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi yéen ñi toog di ñu seetaan ak di ñu déglu ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar comme ni ko jëwriñ yi jiitu waxee rek noonu la demee bisub sëñ Saliou la ñuy def fii ci kër Serigne Touba kër Serigne Touba nag bu ñu ko waxee fii ci Emilia-Romagna et Marche li tax ñu wax ko mooy kër Serigne Touba la goo xam ne dañ ko fee am ngir liggéeyal sëñ Touba am gi ñu ko am itam bokki taalibe yi képp ak bokki jullit yi ñoom lañ ci yaakaar seenu ñaq ndax kër gi nekkul kër goo xam ne dañ ciy séentu doole kenn wala ñaqu kenn wurut wow taalibe yi ak jullit yi kon ni ko taalibe yi ni ko bokki taalibe yi jiitu waxe ñi ngi soññi suñ bopp di soññi bokki taalibe yëpp fépp fu waaye mën a nekk dégg sama kàddu na xam ne kër gi kenn jiituwu sa moroom nu ci waay toll yaa ñu toll leen sa bopp kon ñu ngi leen di woo yéen ñëpp sëriñ Abdou Khoudous sama jëwriñ nag yàlla na ko yàlla dolli leer daana wax ne lépp lu ñuy defal ci lislaam wala ñu di ko def ci sëñ bi kenn ku ne ab seetu nga ca ci sa bopp boo ca doxee noo xam ne xam nga ne bu ko ñëpp defee mu sotti bu baaxee ci ña ko baaxal nga waaye boo ci doxee noo xam ne xam nga ne bu ko ñëpp defee du sotti kon safaan ba bu amee ca ña ko taxa ña ko taxa am ca nga bokk kon nag kenn ku ne mën ngaa natt sa bopp ci kër gi ku ci natt sa bopp ba gis sa bopp nag boo waree defarwaat nga defarwaat boo waree yokkaat say jéego nga yokk say jéego ñun daal ñi ngi soññi ñëpp di woo ñëpp ngir liggéey la boo xam ne liggéeyub lislaam la boo xam ne kenn mënu koo yenu bàyyi sa moroom daa taloog ne nag aw am pax la moo xam ne mu naqaree suul la waaye bokki taalibe yi ñu ngi ciy def seenu ñaq wax dëgg yàlla ba mu tàmbaleeg léegi mosu ñoo toog mosu ñoo jekki ñu ngi ciy def dañ ne fi ñu jëm daa sori te xamuñu fu mu doon rek waaye ñu ngi ciy woo ñëpp di ci séentu ñëpp bu bis bàyyi itam képp koo xam ne yaa ngi ñëw na nga bàyyi waale xel kër gi loo am nga indaaleel ko kër gi mu def ko ci ngir jëmmi yàlla ak jëmmi sa Serigne Touba mi tax ñu koy def bu loolu jeexee daayira soxna jaare yi soxna Aana dafa am ngant waaye mi ngi woo la tàmbalee Potre Recanati ba Bologna yëpp jigéen ju fi nekk mi ngi lay woo nga ñëw jàpp ci liggéey bi ndax ku wax sant Saliou wax bernde te ku wax bernde wax jigéen ñi ko war a toppatoo kon ñu ngi woo jigéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaanal Cheikh Sidi El Muxtaar sun boroom guddal aw fanam ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba mu def ko ci ànd ko nun ñi ngi ñaanal itam njabootuk Cheikh Saliou Mbacké yàlla na leen fi suñu borom yàggal guddal seenu fan ba li ñu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ñu defee ko ni ñu ko bëggee ca ñu ànd ko ñun su ngeen gisee nag suñu toogaay bi mooy soññee bis boo xam ni dafa jëm ci suñu sëriñ ba suñu jàmbaar ja muy Cheikh Saliou Mbacké muy bis boo xam ni dañ ko baaxoo fàttaliku ci di ko ñaanal mu tombe ak 15 août ci jàng alquran ak jàng xasaayit ak julli ci yonante bi ñu di ci woo nag mboolem mbokki julli di bàyyiwuñ kenn tijaan xaadir murit laayeen ñi ngi ci woo ñëpp képp koo xam ni daal da ngay wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah ñi ngi lay woo ci bis bu màgg bu tedd boobu muy bis bi nga xam ni dañ koo baaxoo def ngir fàttaliku ci Serigne Saliou Mbacké ñi ngi fàttaliku itam suñ bokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal réew mi ca barab yépp di barab yi Serigne Touba mu mel ni fukki këri Serigne Touba am na fi yu bokkul ak daara yi ñi ngi fàttali mboolem fu ci waay ne ci bis boobu buñ ca àggee ñëpp nañ daje ci biir kër Serigne Touba yi ngir jàng alxuraan ak xasaayit fàttaliku suñ jëmm ju tedd jooje ñi ngi leen di fàttali itam bis bii nga xam ni dafa tombe ak
15 août ñu di ci fàttaliku Serigne Saliou ca it ñu defoon ci muy bis boo xam ni dañ ci jaayante ngir jëmmi Serigne Touba jëmee ko ci liggéeyub kër Serigne Touba bi ñu ngi ciy woo ñëpp mboolem dëkk yi nga xam ni ay dëkk lañ yoo xam ni ci gox yi la ca féeteeg Rimini fépp fu fi ab jullit ne di taalibeb Serigne Touba ñu ngi lay woo ci bis boobu ñu ñëw bokk ko ak ñoom ci jàng alxuraan ak jàng xasaayit jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh